li nga xam ne mooy lépp muy xasiide Cheikhul Khadim yi nga xam ne mooy karaamay Cheikhul Khadim mooy miracle Cheikhul Khadim mooy li Sëriñ Tuubaa wuuteeg ñeneen ñi alxuraan ñëpp ko bokk waaye xasiide yi Sëriñ Tuubaa yi la nga xam ne message su Sëriñ Tuubaa yëpp dëxëñ na ko ci biir xasiide yi xasiide yooyu nga xam ne mooy yëngal aras ngir boo demee ci téere bu sëriñ Sylla def sëñ Sylla bëkki néegu Sëñ Tuubaa la woon jarbaat la ci Sëñ Tuubaa sëñ Sylla nee na ci téere boobu sun borom daa waxanteeg Sëñ Tuubaa ne ko yow de boo jiitu woon alxuraan waskur fil kitaab bi fulaan dana ci bari lool maanaam sa tur dana bari ci alxuraan waskur fil kitaab bi Idris am na waskur fil kitaab bi nangam am na mu ne na loolee amee yow boo jiitu alxuraan kon dana am waaye nag bala alxuraan jiitoo nga xam alxuraan daa wàcc ba de nga ñëw te sa tur newul ci alxuraan loolu laa la wotteelee sa xasiidi yi di yëngal aras nga xam ne xasiidi Sëñ Tuubaa di yëngal aras loolu mi ngi ko wottee suñ borom mi ngi ko wotteelee Sëñ Tuubaa tudd gi mu ko waroon tudd ci alxuraan te tudd ko ngir alxuraan moo jiitu Sëñ Tuubaa kon xasiidi yooyu woyoful xasiidi nag buñ ko waxee mu ngi jóge jublu ci baatam xasada yaqsudu xasada jublu na yaqsudu dana jublu alxasdu ak jublu kon xasiida foofu la jógee nga xam ne mboolem jubluwaay Sëñ Tuubaa yi dëxëñ na ko ci biir xasiida yi waaye nag bu dee ci arut xasiida faw day mat ñetti bayit ci yenn wax ji jëm kaw wala juróom-ñaari bayit jëm kaw wala fukki bayit jëm kaw wala fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw te lii mooy li gën a siiw fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw ñu soog a wax ne lii xasida la day mat lii yëpp ba noppi nag doon lu ñuy peese ci balaasu arut yi nga xam ne fukk ak juróom-benn la muy baxaru yi baxaru rojas baxaru tawil baxaru kaamil ba fukki baxaru yi ak juróom-benn mat kon xasida mooy ay way wala ay wasar yu nit ki def di ci wane yëgam te nose ko loolu mooy xasida kon ñu xam ne kon xasaay di xasida kon yëg-yëgi Sëñ Tuubaa mi ngi ci waaye gis-gisu Sëñ Tuubaa mi ngi ci jubluwaayu Sëñ Tuubaa mi ngi ci loolu mooy xasida waaye xasida yi nag mooy li Sëñ Tuubaa bind jëmale ko ci yàlla di ko tagg di ko sant di ko tudd di toroxlu ci moom di ko jéggulu di tuub jëmale ci moom di ci wéetal yàlla waaye di ci jihaat ci yoonu sun borom waaye di ci ñaan sun borom waaye xasiida mooy li Sëñ Tuubaa defar bind ko jëmale ko ci yont bi di ko tagg di julli ci moom di jaayanteeg moom waaye xasiida mooy li Sëñ Tuubaa defar jëmale ko jullit ñi di leen ñaanal di leen laabire di leen dénk muy lu ñuy jàng di ci sàkku tuyaaba di ci sàkkoo jege yàlla nga xam ne képp kuy jàng xasiida yaa ngi tagg yàlla yaa ngi sant yàlla yaa ngi tudd yàlla yaa ngi toroxlu ci yàlla yaa ngi def istixfaar yaa ngi tuub jëmale ci yàlla yaa ngi ñaan yaa ngi wétal yàlla yaa ngi jihaat ci yoonu yàlla waaye yaa ngi tagg yont bi yaa ngi julli ci moom yaa ngi jaayanteeg moom yaa ngi ñaanal sa bopp di ñaanal mbooleem jullit ñi kon xasiida rëy na lool xasiida kon rëy na lool gis nga sax baatub xasaa it nga xam ne mooy plurielu xasiida wax nañ ne xaaf gi mooy quraan kuy jàng xasiida yaa ngi am yoolab kuy jàng alxuraan saat gi mooy salaatu ala nabi kuy jàng xasiida yaa ngi am yoolab kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alif gi mooy istixfaar kuy jàng xasiida yaa ngi def istixfaar te istixfaar nag dara gënu koo rëy kuy beneen alif gi mooy al inaabatu ilallaahi yaa ngi tuub di dellu ci yàlla deel gi mooy du xaaw gis nga yii nii seen yool seen tiyaaba yëpp Sëriñ Tuubaa def na ko ci biir xasaay di dara gënul rëy dara gënul màgg jàng alxuraan Sëriñ Tuubaa nee na mboolem sikkar yëpp alxuraan moo ci gën a rëy moo ci gën a màgg booy jàng xasiida yaa ngi am yoolub alxuraan am na sax xasiida yu gàtt yoo xam ne sëñ bi dëxëñ na ci message su alxuraan sëñ bi dëxëñ na ci mbooleem li alxuraan di jublu lu mel ni xasiida inama sabilu xasiida allahu min kulli karimin akramu nga xam ne ñetti bayit yëpp la ñetti bayit dongo la alxuraan
li message bi rëy rëy ñett dong lay jàngale wéetal yàlla ak lislaam mooy nga jébbal sa bopp suñu borom di julli ginnaaw ba nga seede ne amul benn buur bu moom di julli woor natt asuka aj màkk ginnaaw bu weesoo tawhid li ni sita la jëji bi mu ko jàngalee yii la jàngale ginnaaw loolu mu jàngale al ihsaan moo tax sëñ Tuubaa def ñetti bayit ne allahu min kulli karimin akramu man amahu an xaadala takramu mu jëm ci tawhid aslim lahu kulla kaan imaani wala si min rahmaani mu jëm ci islam waa jox bi sukuri bi laa kufraani tuk fa xisaab maaniwaar mu jëm ci ihsaan nga xam ne misaal su alxaan yëpp loolu la waaye am na beneen xasiida gu gën a yéeme xasiida goo xam ne nii Sëriñ Tuubaa da koo joxoon maam Cheikh Rafal mu nekk aw cax ci moom ne ko lii xoolal ku la ko décortiquer sëñ bi da koo jox miim raa shin mu mel ne merci la am na sax ñuy wax ne xasiida merci la amaana muy xasiida merci waaye sëñ Tuubaa moom lii mu joxoon Cheikh Rafal la mu ci jubloon ab tënk la baatu merci nag sëñ bi am na fu mu ko indi waaye xasiida yi ngeen gis ñuy wax xasiida merci tënk boobu sëñ Tuubaa joxoon maam Cheikh Rafal nga xam ne message su alxuraan yépp mi ngi ci moom lay junj da koo jox miim raa shin ne ko wutal ko la ko firil man am naa photocopie boo xam ne mbindum sëñ Tuubaa la ci loolu miim raa shin ba mu yàgg lool Cheikh Rafal amul ko décortiquer mu dellusiwaat ci sëñ Tuubaa soog koo bindal nag la desoon ci këyit wa tontu ba miim gi nekk mooy midaadi wa aqlaami wa xalbi wa jusmaani li muxnin badihun lii yu saqiru asmaani raagi rabaaxi kitaabun jaana minhu mahkuman ata min rahimin lam yasal xayr rahmaani shin gi sukkurullahi fi daa doxa doo xalaaman bi ab xaafu aadi wa jusmaani nekk loolu message alxuraan yëpp dëxëñ na ko ci biir miim gi mooy boo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim alif laam miim daalika kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun miim muflihuun googu mooy midaadi gi mooy miim nga ko waxoon. raa gi nag mooy radiyallaahu anhu waradoo gi nekk ci innama sabiilu nga xam ne kon day benn ñaar fukki ba nga ne. sàmbale ci raa gi nag rabaax yi googu mooy radiyallaahu anhu googu tamit mooy ñaar fukki bi tàmbale ci innama sabilu ba ci wala tujaadiloo wa kafaa billaahi shahiidan gi ci wala tujaadiloo nga xam ne kon day mel ne ñaar fukki sib kaamil bi jeex waaye nag yemul foofu sëñ Tuubaa defar ci ak xasiida mooy midaadi ki ma jàng léegi waaye sëriñ Tuubaa indi ci ak salaatu ala nabi mim rachin googu indi na ci muflihoona radiyallahu anhu war doo gi ci inama sabilu indi ci wa kafaa billaahi shahiidan gi ci walaatu yaadiloo waaye sëñ Tuubaa indi ci ñetti turu yàlla indi ci ñetti turu yonent bi tëgg ci ak salaatu ba noppi rek def ci ak ñaan jox ko Cheikh Rafal ne ko boo ko jàngee mel ne jàng alxuraan turu yàlla yi mooy allahumma yaa maalikal mulki miim gi raagi yaa rabbal aalamiina siin gi yaa shakuru salli wa baarik ala sayyidina muhammadin miim gi mooy muhammad raagi ar rasul siin gi asafi daan ne nag wan fax nii bi barakaatil miimi war raa i wa chiini wa barakaati maa xabla ba maa baxda fii xawaajina kullaha amin yaa rabba amin nga xam ne ñetti bayit yooyu sëñ bi dëxëñ na ci misaasu alxuraan kon kuy jàng xasaayit am nga yoolub jàng alxuraan te nag neex naa dégg ndax lu waaye di wax da nga koy layal bala ñu yaakaar ne waxi daanu kat la dara weccuwul alxuraan moo gën a màgg lépp lu ngeen di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy tedd li muy màgg alxuraan moo ko gën sëñ Tuubaa nee na fal xarful waahid min alquraani afdalu min nabiyil xadnaani benn araf ci alxuraan moo gën a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon alxuraan lu màgg la alxuraan lu rëy la ndax alxuraan dafa nekk melo ci melo suñu borom yi sifa la ci melo suñu borom yi te melo suñu borom dafay dellu ci jëmmi suñu borom te jëmmi suñu borom moo gën a màgg lépp jëmmi suñu borom moo gën a rëy lépp kon alxuraan wax yàlla la te wax yàlla dafay dellu ci melo yàlla dafay dellu ci jëmmi suñu borom dafay dellu ci suñu borom kon alxuraan moo gën a màgg lépp moo gën a rëy lépp alxuraan moo gën a màgg lépp moo gën a rëy lépp kon dara melul na moom waaye nag am na loo xam ne ay addis yu ñëw nañ ne ku ko def am nga yoolab ku jàng alxuraan wala ku jàng sàngam am nga yoolab ku jàng alxuraan yonent bi nee na ku jàng lixlaas ñetti yoon am nga yoolub ku jàng kaamil kon li ma bëgg a wax mooy kon
alxuraan dara melul ni moom waaye am na yoo xam nag boo ko defee am nga yoolab ku jàng alxuraan saat gi nag mooy salaatu ala nabi sun borom moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak ay malaakaam dañu julli ci yonent bi kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen julli ci yonent bi te sëlmal ci moom sëñ Fallu daa ko firee ne yàlla ak ay malaakaam dañuy liggéeyal yonent bi moo tax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee di liggéeyal yonent bi lu mu wax bi xaadimu lil Mustafa bil matti wa salaatul abadi man kat maay serviteur yonent bi maay ki koy liggéeyal waaye bil matti ci di ko tagg ak wa salaat ak du julli ci moom nga xam ne julli ci yonent bi dara melul ne moom dara melul ne moom sëñ Tuubaa wax na ci lu bare bare wax na ci ay ngëneel yu bare bare wax na ci ay tiyaaba yu bare bare boo demee ci fawsul mutti yi ca muqaddime ba sëñ Tuubaa indi na ci ñeent fukki njariñ yoo xam day war a njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yem ci wax nee na day barkeel ak dund bokk na ci yem ci wax day tax nit ki suñu borom jéggal ko bàkkaar bokk na ci njariñ yem ci wax day tax nit ki jege àjjana bokk na ci yem ci wax day tax bu yemal xiyaamee nit ki jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu jegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci àddina yonent bi nee na ki ma gën a jege ci yéen yemal xiyaam mooy ki gën a ëpp lu mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aqrabukum minni majlisan yemal xiyaam aksarukum alayya salaatan foofu nag entre parenthèse man ko yonent bi ma wax ne ki ma gën a jege yemal xiyaam mooy ki gën a julli ci man nañ xool nag ba àddina sax ba léegi kan moo gën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën cee julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa lim julli ci yonent bi kenn mësu koo julli ci moom ci qualité nag ak quantité mel na moom rek moo ma sa defar téere boo xam ne nii indi na ci juróom ñaar téeméeri tur ak lu topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tur bu ci ne mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy muqaddamatul xidma wala muqaddamatul kubra fi salaati ala busra téere yi ko jiitu woon ay ñaar téeméeri tur wala ñetti téeméeri tur la ñuy xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nag ñëw indi 700 nangam ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tur wu ci ne mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa ci sëñ Moussa Lo mu wax ne sëñ Tuubaa lim julli ci yonent bi ci xasiida biñ boolee bayit yi mat na million ci ay bayit sëñ Moussa Lo wax na ko ci kasaram yooyu kon Sëriñ Tuubaa lim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu koo julli ci qualité waaye ci quantité waaye nag xasiida am yi mu def te lépp di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dongo yi ña ngi koy jàng Sëriñ Tuubaa ay xasiida am ni mu barkelee amul benn nitu yàlla boo xam ne sax xasiida barkeelee na noonu nga xam ne mbooloo saa yu ñu xëyee jàpp leen ne murit bu ne da nga jàng xasiida te xasiida googu ngay jàng salaatu xam ne mi ngi ci te ñaata murit nag ñooy xëy di jàng taga murit bu jàng xasiida yoolub xasiida boobu Sëriñ Tuubaa dana ci am kon yoolub salaatu xam ne bi mi ngi ci biir xasiida yi sama waajur dafa maa nettali ne daa mas a xëy bis ñëw si Ablaat ne ko sëñ Ablaat man de damaa bëgg a gudd fan mënu ma del julli ci yonent bi ma ne ko damaa bëgg barke mënu ma del julli ci yonent bi ma ne ko damaa bëgg a mucc mënu ma del julli ci yonent bi lu ma ko wax rek mënu ma del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon julli ci yonent bi noonu la mel noonu la bare njëriñ Sëñ Tuubaa dëxëj na ko ci biir xasida yi ñun taalib yëpp ñu di ko jariñu istixfaar nag moom dara melul ni moom njëriñ yi fi nekk alxuraan moo ko waxal boppam alxuraan moo ne yaa istixfaar bakum fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu samaa aleykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannaat wa yaj'al lakum anhaara alxuraan moo ne bu ngeen dee tuub jéggalu suñu borom dana wàcc taw muy asamaan taw bu jógee ci asamaan taw bu bari waaye boo def istixfaar suñu borom ne naa la jox alal naa la jox ak njaboot kon istixfaar dara mel ni moom la ci nekk ci istixfaar nag suñu borom jox def ko ci biir xasaay di Sëñ Tuubaa def ko ci biir xasaay di istixfaar day joxe sax pouvoir istixfaar day joxe pouvoir moo tax gis nga xasiida ak astaxfirullah bi googu Sëñ Tuubaa def nga xam ne Sëñ Tuubaa wax ne ku ko jàng ba noppi defee ne dese nga bàkkaar nee da ngaa ñaaw njort taxamis it loolu la ci wax taxamis boobu taxamis Sëñ Tuubaa nee na ku ko jàngit ba noppi dese nga bàkkaar nee da ngaa ñaaw njort xoolal dooley xasiida yi ki ñuy wax Lat Joor Lat Joor yoon yu mujj gisee ak Sëñ Tuubaa ba ko Sëñ Tuubaa bëggee ramm xasiida ak astaxfirullah bii la ko jox ne ko fexeel dee ko jàng nga xam ne wax nañ ne xasiida googu moo rammu Lat Joor loolu boo demee ci bindu baaxee da nga fekk
mu ne sëñ bi xasida astaghfirullah la jël ak xamisan indahu simis bu nekkoon sëñ Tuubaa moom la jël jox ko Lat Joor kon istixfaar lépp luy ay njariñ ci moom ak li muy def ci nit loolu xasida da koy def ci nit alxuraan lépp lu muy def ci nit xasida da koy def ci nit salaatu xal nabi li muy def ci nit xasida da koy def ci nit waaye al inaabatu nag ilallaahi mooy tuub dellu ci yàlla tuub dellu sa bopp ci yàlla la muy def day del loolu xasida da koy def ci nit sëñ Tuubaa nee na fa laasimu tawbata yuawilu mawlaakum xaalakum ila ahsani ahwaali bu ngeen bëggee di am progrès di yokk rek waxtu wu ne seen aal di gën a rafet waxtu wu ne seen mbir di gën a dox na ngeen takkoog tuub te al inaabatu googu nag mi ngi ci biir xasaay di xasee di tuub yi bari nañ xasida goo jur rek tuuba nga ci biir waaye adduwaa wu nag ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adduwaa u muqul ibaada am na ñuy wax sax loolu waaye addis boobu sax am na ñuy wax ne wérul ñaan mooy yokku jaamu yàlla am na ñuy wax ne sax addis wérul daal di indi benn addis boo xam ne nag moo gën a wér daal ne yonent bi daal ne adduwaa u huwal ibaada ñaan ci boppam mooy ak jaamu yàlla du yokku waaye jëmmi jaamu yàlla ñaan la kon nag xoolal sëñ Tuubaa xasida yam yépp ñaan la waaye nag ci ñaari anam duwaa u talabin ñaan goo xam ne da ngay sàkku ak ñaan goo xam ne da ngay torox rek waaye li ngay sàkku sax suñu borom may na la ko ndax sëñ Tuubaa nee na suñu borom dafa may ba noppi ne ma soog ne ma ñaan ma kon loolu ñaanu toroxlu la ak kii waaye du ñaanu sax sàkku xoolal salaatu ala nabi gi ma doon wax léegi mennum sëriñ Tuubaa lañ mës a gis aaya boobu mooy inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mennum sëriñ Tuubaa lañ mës a gis mu jël aaya boobu defar ci ak xasida ba mu jeex tàkk muy xasida ak Mafaatul Bisri nga xam ne aaya boobu rek moo ci nekk tàmbali bi jëmmi inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi la jël def ci fukki bayit ak ñett araf bu ci ne benn lettre ci inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi waaye bu loolu jeexee mu jëlaat nag tur yàlla yi ci biir tur yàlla wu ci ne benn araf la ci araf yi inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman nga xam ne jëmmi Mafaatul Bisri jëmmi aaya boobu suñ borom joxe ndigal loolu Sëñ Tuubaa moo ko jëfe lu mat sëkk jëfe bu wér jëfe goo xam ne ci aaya bi la ko jaaree moo tax gis nga ci tarjumaan ji bi mu indi aaya ba mu ne labayka rabbi wa saxdayka wal xayru kullu baydaka xadduka raaji bayna yadayka kon loolu mooy xasida ya